assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal wàq di leen baal. dafa mbokk mu ñu yónnee benn espèce su bahth wala ay mbind yoo xam ne ku ñu wax Habib Ahmad dëkk Nigéria moo ko bind. mu toll ci 93 pages yoo xam ne lam ca jublu mooy wone ne kii ñuy wax Cheikh Ahmad Tidiane te muy borom tariqa boobu di tariqa at-Tijaniya moom moo ko wax te muy wax yoo xam ne du dëgg. ñu ne loolu xam naa xëy na benn riwaaya lay doon wala ñaar munta bëri ay wax yoo xam ne du dëgg. loolu ci kàngam lu toll ne Cheikhu Tidiane xam naa xëy na benn lay doon ak ñaar, waaye daal xëy na warul nekk ay ñett ak ñeent. mu daal ne 70 wax la yoo xam ne du dëgg. wax yu dul dëgg de rëy na lool, waaye li ko gën a rëy mooy ñu sosal ko yonent bi. mu ne nag noonu la demee, maanaam wax yi du dëgg te mat na 70, ëpp na ko sax, dama caa indi lii rek. waaye 70 yooyu ay wax la yu dul dëgg te daf koo taqal yonent bi. xam nga su boobaa mbir ma gënati naa rëy, ndax yonent moo wax ci xadis ne waxal ma lu dul dëgg ak waxal keneen lu dul dëgg bokkul. waxal ma lu dul dëgg man yonent booboo gën a garaaw fuuf, ndax képp ku ci def benn nga waxal ma benn wax boo xam ne du dëgg, dégg nga, te fekk ne yaa tay loola nga def ngir taqal ma ak sosal ma, yow safara nga jëm, safara. toogal safara di xaar. waxuma laak nag koo xam ne da ngay dëkke di wax lu dul dëgg di wax lu dul dëgg ba ab xale mën a jël wax yooyu lu dul dëgg génnee ci lu bari. ndax waa ji gis naa ci biir mu junj benn téereem boo xam ne 333 wax yu dul dëgg moom la wax ne Cheikh moom la génneel Cheikh. fii nag daf koo tënk tuddee ko 70 riwaaya 70 riwaaya yoo xam ne Cheikh daf koo waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te wax yooya amul. waaw te wax yooya amul. ñu jàpp ne foofu la yem. mu ne bu ca noppee nag ci 70 riwaaya wax yooyu dana ci toftal 53 wax yoo xam ne ay waxi Cheikh la, waxi boppam yoo xam ne du dëgg, ay wax yu yàqu la, wax yu sànku la. waaw su fekkoon ne lii mu wax nii la demee moo tarixa Tijaan, ndax dana am nit, ndax kenn dana fa nekk. kon titre téere bi ci boppam mooy fen bu njëkk bi. titre téere bi li ma gis ci biir téere bi nag ak boroom ni mu ñàkkee ñaari mbir, nga xam ne te ñaari mbir yooyu mooy tax nit war a mën a bind. mooy xam-xam amu fa, naka noonu itam maandute amu fa, mbaax amu fa. ku mel noonu nag lu mu bind waree su koo liir, parce que xam-xam mooy tax nit war laa liir. da ngay wone dara ci téere bi luy wone ne diw mii ku tee ci cëggal xam-xam la, xam na dara. waaye nit bu ferul ijji ba noppi yaradi ko, maanaam buy wax diw day fen, diw dajjaal la, diw génn na ci diine ji, diw aqidatu kaafir la yor, diw nangam, da ngay xam ne kii dara newu fa. su ko xam-xam mate woon yar ba day tol noona.
waaye ku wuuteeg sa xalaat loo liir te xamoo ko loo liir te gisoo ko loo liir te liir ga yaa ko tey falsifié ko defee ko noona maanaam nga tuddee loola lu la neex saaga ka ngay waxal te yaa falsifié wax ji maanaam yaa ko def noona mu mel ci téere bi te melul noona ca fa nga ko jële diw nee na te fekk diw waxul ba pare ci sosal ko googu nga ko sosal ba noppi nga daat ci wëlbatiku ne moom day sos moom ki nga xam ne yow yaa ko sosal yow xam nga ku mel noonu jóg di ko tontu loola xel waru koo xalaat waxu balaak sax di xalaat naan dee sa war a bind di ko tontu ndax dara nekku kon suñuy jóg di tontu ak di leeral ñaari mbir rek moo ko waral benn mbir mu njëkk bi mooy ñi koy indi ak di ko wëndeel ci biir groupe yi te ñooñu mooy ñi ñàkk lay ñiñ tànc ci ruq ñi nga xam ne seen sëriñ ci boppam day sàcc ñu jàpp ko ci loxo ci poos ne sëriñ baa ngi nii daa sàcc nangam ji nga xam ne kenn mënu ci wax benn baat du moom sëriñ bi sàcc du taalibe yi ànd ak loolu lépp mën nañoo ñàkk a tontu waaye duñ nangu ne sëñ bi dafa sàcc te sàcc bi daa leer de sàcc bi day leer ma ñëw ne la sëñ baa ngi nii moo wax lii ngi nii la nekk sàcc diw mii mooy borom mbir mi moom da koo jël sàcc ko falsifié ko changé mbir yi dugal ko boole ko ci mbiram ne moo ko defar te defaru ko bu ma ko doon wax téeméeri at it lay du ñëw ndax loola leer na naññ waaw sëriñ buy fen di sàcc di wax yu dul dëgg ci mbindam ak kàddoom ma man la koo jox ne la am wax ci dara yow nga rek nga ne ma lii la mënoo cee tontu benn baat xam nga kooku moom leer na ne sëñ boobu day fen leer na ne day sàcc waxi jàmbur leer na ne day falsifié leer na ne day sosal nit ci bind ak ci wax loolu werante amu ci su werante amee nañ tontu lenn ci li ma wax ne Ahmed Lo daf koo jël wala daf koo wax wala daf koo nàngam ñu ne demewul noona kenn mësu ko def waaw ku am sëriñu fenkat nag foo jaar da nga wutal ñeneen ñi ne yéen itam seeni sëriñ noonu la mel yu mel noonu mooy waral mbind yi ñoom mënuñu ko bind sax li muy terre à terre ñoom wahabi yu yi nekk fii mënuñu koo bind maanaam du dara sax waaye mënuñu koo bind ñoom léegi dañuy bàyyi ba ab benn ku alku benn clochard bindee ci àll ba ay waxi kasawam ñoom nag ñu allawte ko nag di ko wëndeel ci biir groupe bi de gis nga mi ngi noonu gis nga waa ji mi ngi lim bind gis nga lam wax fekk kat suñ xamoon tuuti danañ xam ne ñoom waruñoo wëndeel loolu waruñoo kontaan am na ku bind lam wax cheikh lam kii nee na 70 riwaaya nangam ak nangam groupe bu nekk ñu dugal ko ci ànd ak kontaante gu rëy te Ahmed Lo jël na yëfi jàmm duñ ko tasaare de fen na fii duñ ko tasaare sàcc na wax baax sa jàmbur duñ ca wax dara nee na diw sàngam mi nga xam ne suufiyanke la mu ne wahabi la diw aji na màkka ñu ne ko ajut diw taasur na ci diw ñu ne ana lay wi ba tey dara du ñëw maanaam yi mu wax yëpp dara du ñëw jumhur nee nañ sàngara sobe la sàngara du sobe ana lay wi dara yëpp ay fen la yëpp amu ci benn bu nekk dëgg la wax de waxuma la ay lay de maanaam kenn mënu ko lay kenn mënul wax benn téere la nekk xanaa loolu kay ku am sëriñ bu mel noonu yow yaa war a lijjanti say mbir waaye nag nga daal di jël di wëndeel benn wax boo xam benn espèce benn ab mbind moo xam ne benn waaye moo ko bind xamuñ sax ki ko bind ndax jàng naam jàngut de ñu naan mooy mudiru nangam markaz Abu Ubayda ca Nigéria moo bind lii
maanaam di ko tasaareek di ko wëndeel ma bëgg cee joxe tuuti leeral loolu mooy objectif bi jëkk bi tax tontu liy jóg ñaareel bi mooy li muy junju naan téere sàngam boo ca demee te fekk ne bari nay taalibe yoo xam ne téere yooyu amuñu ko Jawaahirul Maani li muy yomb ci marché bi nga xam ne foo dem da nga ko mën a am bari nay tijaan yu ko amul loolu ci gàttañu la bokk bari nay wahabi yu ko amul itam te di ca wax di fen loola itam ci gàttañu la bokk ñun nag su fekkee ne mi ngi suñu wet suñ ca waxee dara war nañoo ibbi daati leeral ñi nga xam ne téere bi nekkul seen wet pour ñu xam li xew la na muy benn ñaareel ba mooy ñiy wëndeel jàpp ne dañoo yor dara ñu wax leen ne dem leen ngeen lijjanti li ma wax man waxuma li ñu wax sax ñeneen ñi wax nañ leneen man li ma wax laa engagé wu ci Ahmed Lo dara loo xam ne mënees na ko cee weddi ne lii ni ma ko waxee amewul noonu yi ma wax yépp nag jaruma ci jaaraat ci Ahmed Lo def na lii wax na lii te du dëgg sàcc na lii te mi ngi ko sàccee ci téere sàngam te junj ko nangam ak nangam yooyu ma wax yépp benn laa ci soxla boo xam ne dañ ne bii daal dañ ciy jéem a tontu ñun ngeen tontu ji ñu xam ne seen sëriñ bi liñ ko ci yan ci ay sos yu mu def man ngeen cee teggi leen door a ñëw nag boo leen teggee benn nag ngeen ñëw ñu waxtaan ci Cheikh Tidiane wax na lii wax na laa waaye koo xam ne daal sa sëriñ daa def lu toll noonu li toll ni li ma wax ci ay fen ak i sos ak i càcc ci wàllu xam-xam kooka loola moo war a nekk sa priorité pour nga lijjanti ko ba xam noona la ngeen dem ba ci sëñ bi ngeen laaj ko ba xam man li ma wax lan la ci mën a teggi door a ñëw nag ci waa ji ci Cheikh Tidiane wax na lii aywa nañ ko peese kon wax naa ne partie bu li jëkk ci téere bi mooy fen bu jëkk bi maanaam li jëkk ci page bi waa ji wax ne lii daal 70 riwaaye la yoo xam ne Cheikh da ko sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent wax ci hadis ne ku ma sosal benn te tay ko sawara nga jëm Cheikh itam wax ne bokk na ci li nga xam ne ku ko moywul te ci risaala yi la bokk na ci li nga xam ne ku ko moywul ci yéen taalibe yi ak mbokk jullit yépp maanaam deegu ñaaw ak mujj gu ñaaw génn ci diine ji laata ngay faatu dee dem sawara moo lay yoot te loola woote na ci bokk na ci di woote wilaaya te du dëgg boole na ko ci boole na ca itam lii ñuy wax mooy sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ko lu mu waxul cheikh mi conseillé loola nag moom la saay yi daal ne moom ci boppam waxuñu daa sos benn de juróom-ñaar fukki riwaaye juróom-ñaar fukki mbir la sosal yonent sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñu dugg ci téere bi tuuti ay misaal pour introduire tontu bi nga xam ne moom la ñu war a def balaa may tàmbali nag dugg ci waxi dof yi waa ji wax damay delloo siwaat xelu ñu jàdd ñi wahabiyun yi ci ne boroom xam-xam su fekkee ne boroom xam-xam yi ñoom ñoo seede ab xam-xamam te boroom xam-xam yi seede xam-xamam bokkuñoo ak moom dara bokkuñoo ak moom ab tariixa bu ñu jàpp bokkuñoo moom dara loo xam ne day waral intérêt nit di waxal keneen loo xam ne du dëgg ngir intérêt booba ñu bokk waaye shahaadati xaq lay doon ngir yàlla ak xam-xam te ñooñu di ay boroomi xam-xam suñ ko seedee ci nit beneen dof bu taxaw fële ni nit kooku dafa jàdd say wax mënul compter ila yawmi diini ndax yow doo boroom xam-xam beneen bi dëkkoo xamoo ki nga xam ne moom lañ seede woon ci moom loola te mooy Cheikhu Tidiane
te boroom xam-xam ya seede ko te boroom xam-xam ya ko seede nag bokkuñu ci tariqaam ñenn ñi sax duñ ay mutasawif ñenn ñi sax dañoo contre tasawuf waaye xam-xam rek xam-xam rek mooy la leen ñor xamal ne cheikh mii pour nga jaaxle rek cheikh mii ñuy tuumaal ak di wax ay wax naan moo wax nangam moo sosal yonente moo nangam ak nangam loolu xale yee koy wax gone yi ak ñi nga xam ne sorewuñ ak yéeféer innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna billah waaw te loolu mooy seen mënin mooy seen doxalin cheikh moomu nag boroom xam-xami maghrib yi ak Tunis ak Algérie ak Égypte ak Soudan ak Mauritanie ak Afrique nga xam ne ñooñu ñooy ñu ko jege ci boroomi xam-xam ñooñu maase nañ yëkkati ko moom cheikh wala léppi mbaax ak xam-xam ak yar ak jokku ci askan wu tedd yooyu maase nañ seedeel ko ko te ñi koy seedeel nag kenn du ci taalibeem am na ñoo xam nag ñoo dëkk ak moom ñoo fekke am ñoo xam ne ñoo jàngandoo ak moom ca daara ja seede ci moom te jàppuñu dara ci tariqaam wala lu ko jege bokk na ci ñoom boroom xam-xam bi nga xam ne Faas la dëkk te du tijaan Seydi Hamduun bunul Haaj moom daf daan seede ci Cheikhu Tijaan xam-xam ci zaahir ak ci baatin wax ne ci boroom xam-xam yi gën a mag la bokk mais ci wëli yi gën a mag la bokk ba tagg ko ab xasida bu gudd noonu mu mel noonu la doomam Muhammadu Talib def keneen ku ñuy wax Seydi Jaafar ibn Idris al-Kattani moo bind téere bu ñuy ashurbul muhtadar wa sirrul muntazar min maini baadi ahli alqarni althalith achar tarjamaal na ca cheikh wax ci moom wax yu rëy ci gàttal cheikhul hadis nga xam ne mooy Seydi Mouhammad ibnu Jaafar al-Kattani doom ja moom itam bind nay téere yoo xam ne tagg na ca cheikh yëkkati ko kooku bokkul tarix tijaan am na jamono sax yu mu contre tasawuf moo bind téere bu ñëw sulwatul anfas fi man uqbira min al ulamai wa sulahaai bi madinati Fas waxal na ca cheikh seede ci moom xam-xam ak ragal yàlla ak jëfe ak défendre sunna ak yëkkati ko Muhammad ibn Muhammad Makhlouf moo bind téere bu ñuy wax shajaratu nuuri zakiya fi tabaqaati malikiya nga xam ne borom xam-xami Malik yi dëkk Faas ñooñu am nañ ci pàcc ba muy ñëw di leen tarjamaal nag tarjamaal na Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu wax ci moom wax yu rëy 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 Sidi Ahmad ben Nasir Salawi moo bind téere bu ñu al istiqsa fi axbaar al maghrib al aqsa wax na ca ci Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu yëkkati ko wax ci taarixam lu bëri Muhammad Fall ibn Muhammad ibn Ahmad ibn al-Aqil ad-Daymani moom itam tagg na Cheikh Tidiane radiyallahu taala kooku Tidiane de bokk na ci itam Cheikh Maa'ul Aynayn ci téeréem bu ñu wax Naatul Bidayat kooku tamit du Tidiane tagg na ko noonu nga koy toppee di dem ku nekk day wax ci Cheikh Tidiane wax yu rëy te bokkul ci tariqa bi xame ak xam dayoom ca yàlla ak ci xam-xam kese moo tax
bokk na ca ñoom alfaqihu almuhaddis alcheikh alxasan ibnu muhammad ibnu qasim alfasi ci téeréem tabaqatu shafii chazaliyati alkubra wax na fa ci cheikhu Tidiane wax yu rëy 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 dégg nga Muhammadul Muxtaar Suufi ci téere bu ñuy wax min afwaahi rijaal nettali na fa ci cheikhu Tidiane wax yu rëy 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 ci xam-xam ak yëkkatiku ak ragal yàlla ak nangam ak nangam bokk na ci ñoom Muhammad al Bashir Zafir al Madani moo bind téere bu ñuy wax al yawaqitu thamina fi ayaani madhabi aalimi al Madina te mooy comme madhabu Maalik yi borom xam-xam ya ñu am tarjamaal na ci cheikhu Tidiane wax ci moom seede ci moom xam-xam cheikh Bayram at-Tunisi ci téere bu ñu wax safwatul i'tibaar bi mustawdaa'il amsaar seede na ci cheikh naka noonu Abdurrazzaq mi nga xam ne moo bind téere bu ñu xilyatul bashar fil qarni thalith ashar ñii ñëpp nag kenn du ci tijaan ñi ma tudd seen tur kenn du ci tijaan kenn bokk ci tariqa tijaan kenn amu fi ak cheikh ab dil boo xam ne moom lañ séq ba ñuy seede kiñ mën a askanal loolu mooy koo xam ne dangaa amub gëm-gëm lu mel ne waa Arabie Saoudite ñu am benn gëm-gëm boo xam ne dañoo bëgg ku ko tasaare am kenn koo xam ne moo leen koy tasaare fii ci réew mi ñoom ñu tagg ko loolu muhaaba la maanaam manees naa wax ne kii de ñii de la ñu bëgg kii moo leen koy defal moo taxit ñu ne diw moom borom xam-xam la diw ku jàmbaarale woon fii diw ñi ngi seede ci moom te seede yàllaa tax nangam ak nangam loolu mënees na koo dégg ne lii daal am na lu ñu bokk waaye loola ñu seedeel est-ce que mën nañ ko seedeel ci borom xam-xam boo xam ne seen noonu la buy dal ci seen kaw mënta nekk ku rawoon téeméeri junni yoon ki ñu tagg lu tax ñu tagg la yow loolu dañ koy teg ne ñii nag seede bi ñuy seede wuñ ko ngir tariq am na ñoo xam ne duñu ay mutasawif am na ñoo xam ne bu ñuy ay mutasawif yi itam yeneen i tariqa lañ jàpp te duufalu seen tariqa ŋaaññi ñeneen ñi dañoo seede li am dégg nga kon ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ci cheikh wax yu rafet du ñu jeex daanaka damaa yem foofu rek li ma mën a indi ci ay nit dafa bëri lool am na ku bind rafu lawm an tariqi al qawm Muhammad Abdurrahman ibn Abi Bakr ibn al Fata moom mutasawif la mais jàppul tariqa bi mais day bind ay téere di défendre cheikh day défendre cheikh Abdullah ibn Ahmad Dam al-Hasani wala ñu ne al-Buhasni moom itam du tijaan mais dafay wax di way Cheikh Tidiane ba seede ne koo gis mu mel noo xam ne bokkut ak na Cheikh mel ci taalibe yi xamal ne doom def na lu neexul baayam rek waaye mënee su ko tuumaal cheikh waaye cheikh itam kuy diigal ci ay mbiram man de gëm naa ne ku mat a ngi noonu mooy Cheikh Tidiane ku xool téere mi ku xool waxam ku xool nangam loolu nag borom xam-xam yaa ko wax bu fekkee ne ñi jàngul dañ ne ku xool téere cheikh da ngay xam ne cheikh yéeféer la loolu la kalaama li jaahilin sëñ Abbas daf doon wax ne bu fekkee da ngay contre cheikh te teg ko ci riir fa in kaana jahlan la kalaama li jahilin ida al aalimu nihriru afta wa saddada su borom xam-xam su waxee jaahil lum mën a wax loola kontewul kon waxi borom xam-xam yi mooy waxu jaahil kenn waru koo nettali waxuma laak di ko tasaare waxuma laak di ko tasaare danaa ci yokkaat tuuti rek ci borom xam-xam yi nga xam ne
ñoom ñoo wax ci cheikh seede ci moom seede dëgg te fekk ne bokkuñu ci tariqaam bokk na ca ci borom xam-xam yi ku ñuy wax Naafi ibn al-Allaama Habib ibn Zaid moom dafa wax ne maa fi tijaaniyi min aybin yuaabu bihi illa alwilayata walirfana walsharafa fa sayidi ahmadu tijaani barrazahu man sayidi ahmad tijaani qad arafa kam aalimin caasara tijaani daana lahu wa kam waliyin bihi في عصري اعترفا وكم وكل حبر من أهل الورد ذا علمت عدالة منه فليترك وما ألفا إياك إياك آل المصطفى فهم فلا تنكرا ما فيه أي خفا إنكار من لم يحقق وجه منكره قد يجعل الوجه من شم الأنوف قفا إنا معاشر حزب الشاذلي نني نغض عن عورات الأولياء طرفا شاذلي لبوكم waaye mi ngi wax ci Cheikhu Tidiane képp ku koy contre maanaam fan nga ko teg koo xam ne mborom xam-xam yi mu jamonoon teel ñoo seede xam-xamam wali yi mu jamonoon teel ñoo seede wilaayaam ab tariqaam ay borom xam-xam rek dugg ko inna maashira xizbi shaadaliyi nani nagudd an awarati al awliya tarafa faman qafa aw nafa wirdan siwaahu fala yacuddana maahu fi man nafa wa qafa wala nudannisu bil inkaari thawba fatan من أهل ذا الورد قدما بالصفا وصفا لكنما الرأي والتوفيق نأمله بنا على عتبات الشاذلي وقفا وإننا لجميع الأولياء لنا توجه لوفا ما نرتجيه وفا xane man ci Chazali la bokk waaye nag Cheikh Tidiane moom ku koy contre mënoo koo contrer lu dul mënoo koo sikkee lu dul wilaaya gu bëri xam yàlla gu bëri doon shérif xaqan loolu rek la ko nit mën a continuer xam-xam ndax borom xam-xam ñoo ko seede wilaaya ndax borom wilaaya yi ñoo ko seede ñi nga xam ne amuñu xam-xam amuñu wilaaya nooneel ci nit yàlla yi lañ am nooneel ci tasawuf lañ am ñooñu nag seen wax kontewul dégg nga Ahmad Daam bu Xasni bi ma doon wax moo wax ne man kaana fi madhabi tijaani mumtariyan fa innani li kamaali cheikhi muctaqidu man yanzur alkutuba allati afaada biha yanzur kalaamu muxiqin kulluhu rachadu أما الذين اتعاطوا ورده فلقد أعيا على العد حصرا منهم العدد وليس يعدم في الأعراج غص بها فيح الفلا عرج في البعض أو حرد إن يأتي منتسب ينمي إليه بما يخالف الشرع عق الوالد الولد فردد عليه بمضمون الثلاثة في قيد عن الشيخ لا يجمح بك الحسد dégg nga am na sax borom xam-xamu Shinqit bu ñuy wax Murabit Muhammad Salim dafa waxoon ci Cheikh Tidiane loo xam ne moom lañ war a wax ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dingat mu wax ne maali bi satwati Ahmad Tidiane hatta ukadhiba ma yaqulu yadaani anna ukadhibu tawda ilmin shaamixan ظهرت كرامته بهي الشان ما هكذا تجزى الأكابر أينما قالوا من الترحيم والرضوان دينغ شيخ إمام كامل متفنن حاو علوم الفتح والعرفان ما am ñooñu di seede loolu ak di ko wax ñooñu duñ tijaan waaye ay boroomi xam-xam lañ yu xam boroomi xam-xam
ay boroomi wilaaya lañ yu xàmme wali yu ñooñu ñoo mën a dingat naan diw waxul dëgg ak diw nangam ak nangam boroom xam-xam yi nag ba tey ñi ngi wax ci Cheikh Tidiane wax yu rafet ak di layoo ay waxam te duñ Tidiane de mën naa la ci jox ay téere yu bari yoo xam ne boo fa demee da nga fekk ñu ne Cheikh Tidiane wax na nangam lay comme boroom xam-xam léegi nag waa ji daal di ñëw daal di wax ne ci tàmbaliment bi wax ne Tidiane yi dañoo gëm ne cheikh dafay gis yonent bi yaqazatan laa manaaman loolu du problème li tax du problème mooy du cheikh moom mooy woote loolu ñeneen ñi weddi déedéet ne pepp suuf lañu toll ñi nga xam ne ñoo wax loolu ñoo gis yonent bi yaqazatan ba xam daf leen a jox dara wala daf leen a wax lu baax rek loolu beneen débat la maanaam lan la leen yonent bi wax ca gise googa am na ñoo xam ne waxante wuñ lu am solo lu bëri yonent gis naa ko yaqazatan mu fóon sama bopp bi léegi loolu lan moo ci nekk wahaabi yu ni dañuy dëgër lu toujours ci lim ko wax ndax dëppoon ak sunna déedéet bu ko waxul dara nag laa bëgg a wax man fekkee ne wax ko dara ak diggante gis naa yonent bi yaqazatan mu wax ma ak gis naa yonent bi manaaman mu wax ma di wax boobu wax bi ci boppam ban différence la am ci diggante yaqaza ak manaam su fekkee ne dama ne gis naa ko yaqazatan mu ñaax ma ci jàng alquran wala yu mel noonu ak gis naa ko manaaman mu ne ma del jàng alquran del jàng nangami xisib ci alquran del wax saa soo yeewoo del wax allahumma ighfir li wala nangam yooyu yu am ci diine ji la moom mu ñaax ma ci moom yonent bu dee manaaman lu wér la bu dee yaqazatan lu wér la bu fekkee ne nag sam xel yaqaza xaju ci da nga naan munta nekk loolu da ngay dem nga débat ak téere yi waaye du caagee ne lu xew la tey man maa ko wax nga war a wax ak man déedéet da ngay dem nga dellu ca téere ya wax ak boroom xam-xam ya wax ak muhaddisuun ya wax ak usuliyuun ya wax ak ñooña ngay waxal téere ya nga amal problème tey mais du man am na téere bu tudd mu'jamu man ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi an-nawmi wal yaqaza mu'jam la maanaam téere bi ay tur la lay indil téere bam jeex lépp ñi gis yonent bi ñii ci nelaw ñii ci yaqaza loolu lay indi ak seeni wax ak seeni tarjama ak nañ gisee yonent ak lañ wax ak yonent bi mu ne dañoo gëm ne loolu yaqazatan la ko gis laa mën a man li ci garaaw nag mu ne wa yarwi anhu al ahkaama mubasharatan ñu mën a tijaan yi dañoo gëm ne cheikh dafay jël ay atte mu ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag mooy ñaareelu wax gannaaw titre bi ñaareelu wax bi dul dëgg ci téere bi mooy cheikh dafay jële ay ahkaam ci téere bi ndax boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo ne xukmu shar'i yi kenn du ko jële ci gént atteb sharia kenn du ko jële ci gént kenn du ko jële ci gént loolu dañ caa pare loolu amul kenn ku wax ne atte dees na ko jële ci gént moo xam muy gént wala muy yaqaba atteb sharia xukmu shar'i kenn du ko jële ci loolu waaye nag lépp loo xam ay ragaib la ay xeeti jaamu yàlla yu baax la ay xeeti sikar la ay xeeti na loolu du xukmu shar'i loolu du atte loolu du atte atteb sharia mu nangam xaraam dagan lii ku def lii mooy fayam lii mooy nangam maanaam yooyu la ñuy tuddee ay ahkaam shar'iyya waaye sawaabul a'mal ak yu mel ne ki noonu yooya daa bokkul ak lee loolu defoon nañ ci waxtaan wu jiitu ci téere bañ doon présenté te mu tuddee al munadala
fi masalati al mufaadala ca gannaaw mu ne cheikh day jële ay atte ci yonent bi te boo xoolee nag bi mu tàmbalee loolu mooy muqaddima bi waaye bi mu tàmbalee amul benn atte boo xam ne indi na ko ci 70 riwaaya yoo xam ne atte la boo xam ne cheikh moo ko jële ci yonent bi amul. gis naa yonent bi mu ne ma am nga maqaama sàngam xam loolu du atte gis naa yonent bi mu jox ma salaatul fatihi wala gis naa yonent bi mu jox ma ab sikkar gis naa yonent bi mu wax ma nangam gis naa yonent bi mu ne ma shérif nga ci sama njaboot nga bokk gis naa yonent bi loolu ana lan moo ci àtte ci yii yëpp dara kon ñaareelu fen mi ngi noonu ci téere bi ñetteelu fen bi mooy mu wax ne tijaan yi nag gannaaw ba ñu gëmee loolu ci cheikh ne cheikh dafa gis yonent bi yaqazatan laa manaaman cheikh dafa gis yonent bi di solo ci moom ay ahkaam ay attey sharia gannaaw ba ñu gëmee loolu ñoom tijaan yi dañuy daw loolu ñu gëm noonu dañ koy daw loolu ñu gëm ñoom dañ koy daw nekkuy daw gaynde duñu feeñal gëm-gëm yooyu léegi buñ feeñalul gëm-gëm yooyu moom nu muy xamee gëm-gëm yi duñ ko toxalante di ko nettali comme ni ñuy nettalee kii moom fu mu gisee gëm-gëm yooyu ko tijaan yaa ngi nii yow doob tijaan ñoom ñi ngi làq seen gëm-gëm noo koy xamee yow mu ne waaye dañuy bal yaktumuna kathiran min al-marwiyat maanaam lu bëri ci liñ solo ci yonent li cheikh wax te du dëgg wala li gëm-gëm ya ñu am ñoom duñ ko feeñal ñoom tijaan yi mooy fenu Ahmed Lo ba rek waaw gëm-gëm yi buñ ko dul feeñal foo koy liire nga ne yow da ngaa jënd téereb Jawaahirul Maani mu nekk ca kon kay loolu nëbbuwul Jawaahirul Maani ci marché bi lay jaay de du caa gën a kuy tijaan képp ko mën a am Jawaahirul Maani boo bindee ci internet mën nga ko télécharger loolu lu ñuy nëbbu mën na caa nekk ñetteelu fen a ngi noonu mu ne ndax ñoom suñ xamoon suñ ko feeñaloon ñoom tijaan yi suñ ko feeñaloon dana leer naññi ne cheikh mi ñu topp day waxal yàlla lu dul dëgg day sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola tamit ñeenteelu fen a ngi noonu ndax suñ ko defoon mënoo koo xam yow yàlla rek ko mën a xam ak dañ koy nëbbu te fekk mi ngi ci téere yi di jaay ci marché bi loola itam kenn xamul lu muy nuru nga xam ne ci page bu njëkk bi liñ ciy wax te dul dëgg jaroon nañu gedd téere bi bañ cee waxati dara xam na muqaddima bi moo xaw a jël temps tuuti ba li ñu bëggoon a wax dañ koy wutal yeneeni parti ngir wax ko ca waaye ci tàmbaliment bi rek ku nekk xam na li xew wax jim wax ne maanaam boroom xam-xami tijaan yi dañoo gëm ne Cheikh Tidiane day gis yonent bi yaqazatan laa manaaman loolu moom dëgg la fen bu njëkk bi nag gannaaw titre bi ñaareel bi kon mooy wa yarwi anhu al ahkaama mubasharatan day jële moom cheikh ay ahkaam ay atte sharia ci yonent bi loolu du dëgg nañ ñu wax ban atte la jële ci yonent bi ban atte loo xam ne xukmu shar'i la dégg nga boobu fen la kon ñetteel bi mooy wax ji mu wax ne yafirruuna min hadihi al marwiyat firaar al xumuri min qaswara maanaam dañuy daw yii cheikh wax jële ko ci yonent bi te muy ay atte dañ koy daw ni ñuy dawee gaynde laa yudhiruuna jamiaha duñu feeñal yépp loola geneenu fen la ndax buñ ko feeñalul yow mënoo koo xam nekk ci dara nekk ci téere mooy jëmmi leeral ko maanaam dara dem ba nekk ci téere loolu mooy na ko ñépp jot su fekkoon ne ay xikaayaat la yoo xam ne des koy nettali nii rek nit ñi ñoo koy ruumadaat ci suuf waaye luñ bind ci téere bi ku ne am ci accès mu mën a dem ba fu ne ci àdduna
mu mën a nekk ci internet nga ne dañ koy nëbbu man xawma yow su fekkee loolu du fen luy aw fen ci boppam laa xamul mooy lan mu ne waaye bal yaktumuuna kathiran min hadihi al marwiyat lu bëri ci riwaaye yi dañ koy nëbbu waaw buñ ko nëbbee noo koy xame mu ne ndax suñ ko feeñalee law azharu jamia hadihi riwayat la tabayyana li kulli aaqilin labibin annahu kadabun mutaqawilun ala allah mu ne suñ ko feeñaloon day leer ci képp ku xelu ne cheikh mi lii muy wax nii du dëgg te daf koo sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu nag moo tax ma bëgg leen a woon yenn yi te yenn yi kat lu nekk daf naan la ma nga ci téere sàngam li mu wax ne dañ koy làq ma nga ci téere sàngam loolu lu ñuy làq la léegi nag duma mën a jël yëpp waaye dañuy doyloo benn rek ba bañ del siwaat ci yim waxal cheikh bëri na yoo xam danaan cheikh nee na te fekk cheikh waxul yooyu yëpp dinañ ci ñëw bëri na yum naan la cheikh nee na te fekk dafa dagg wax ji jëfu Ahmed Looya dama lay indil nag li mu wax ak page ba mu nekk ci jawahir wala ci beneen téere ne la mi ngi nii nga xool lii xool li mu wax ñoom nga comparé na ma doon def Ahmed Lo rek noonu laa koy def danaa indi benn rek boo xam ne daf ne bokk na ci sos yi nga xam ne nee na diw sosal na ko yonent bi mooy wax jim wax ne ra'aytuhu wa ana fi Tunus ra'aytuhu sallallahu alayhi wasallam gis naa yonent bi fekk maa ngi Tunus qaala lii yonent wax ma ne ud'u bil ma'rifati aw bi muradika wa ana u'minu ala du'aika cheikh ne damaa gis yonent bi ci Tunus boobu maa ngi Tunisie yonent ne ma ñaanal li nga bëgg man may wax amin man yonent cheikh nee na fa daawtu llaha may ñaan yàlla nag sama bëgg-bëgg yonent di wax amin dégg nga summa qaraa suratu duha yonent nag ba ma pare moom mu jàng wa duha wa leyli ida saja ba mu àggee ci wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda dafa siggi xool ma moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca bëtam bu tedd ba daati àggale saar bi loolu lu wér la ci jawahirul maani déglul li ci waa ji teg waa ji ne fii nag day leer na yonent cheikh moo gënale boppam ci yonent bi maanaam cheikh wane na fii ne moo gën yonent bi ci nag mu ne ci nim ko wanee nag mooy dafa def boppam ne moom mooy ñaan yonent di wax amin loolu ci nekk xanaa ku ci nekk sax boo siyaare si sëriñ léeg-léeg nga ne ko ñaanal ma sëñ bi ne déet ñaanal ma te booba sax ñaanal ma la bokkut ak bii yonent daf ne cheikh ñaanal yow ñaanal li nga bëgg yow nga ñaan yàlla man may toog di la waxal amin ngir yàlla nangu sa ñaan léegi loolu lu ci nekk mu ne cheikh wane na fii ne nag moo gën yonent bi dama leen di war rek pour ngeen xam ne waa ji jarul liir jarul tasaare jarul xam sax du nitu daara mu ne fii cheikh wane na ne moo gën yonent bi ndax moom mooy ñaan yonent di wax amin dégg nga mu ne beneen bi sos wii mu sos bi mooy li cheikh wax li cheikh wax lan moo ci nekk dafa mënta nekk mu ne sos wii mu sos lim ci jublu sax beneen yoon mooy ni yàlla waxee yonent bi ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda cheikh itam daf ci bëgg a wone ci lii mu sos ne moom itam wala sawfa yu'tihi rabbuhu fa yarda moom itam dafa nar yonent yàlla nim naree joxe yonent ba yonent kontaan moom cheikh noonu la ko yàlla nar a joxe ba mu kontaan loolu itam amul ci kii bi nee na loolu la ci jublu mu ne lii nag aw sos la woo xam ne moo ko fent moom cheikh
ngir nit ñi siraatal mustaqim biñ bëggoon a jaar mu dévier leen ñu bañ a jaar siraatal mustaqim yoonu yàlla bi mu daal leen dévier yóbbu leen ci tariqaam bi nga xam ne ci pas-pasi kéeféer yi lañ ko lale ci pas-pasi kéeféer yi lañ ko lale te kët lii cheikh di nettali fii du yaqaba de man la maanaam cheikh dafa gént gis yonent bi saa sallam yonent ne ko ñaanal li nga bëgg man ma lay waxal amin mu pare yonent jàng wa duha ba wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda mu daat koy siggi xool ko loolu li muy tekki mooy yow li nga ñaan sa borom yàlla dana la ko may loolu gént la gént waaw gént est-ce que am na kenn ku ne gént lañ ca wax lépp ay sos lay doon xam nga bu ne yàq sax nga ne man d'accorduma ci yàq sax waaye man ak gént nit da ko ku xam dara ci hadis ku xam dara ci diine du ko mën a weddi gént ànd ak ci gént gi yëpp mu tabax ci ne aw sos la te bëgg dévier nit ñi ba duñ jaar yoonu aljana jaar ci tarixam bi nga xam ne ci kéefër lañ ko lal dégg nga daf caa bëgg a yóbbu wane ci gént gi ne te gént gi lu am la gént la même boo gëmul yaqada man da nga ko mënta weddi ndax man boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy gént yonent di leen wax ak di leen loolu ñëpp ci dëppoo loolu amul werante gis yonent bi man amul werante am na benn téere bu tudd ra'aytu nabiyya wala ra'aytu rasulallah téere la boo xam ne téeméeri boroomi xam-xam ca saxaaba ya ba wàcc ñi gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ñooñ la fa def gént laa du man bàyyi naa man léegi bàyyi naa yàqatata léegi man lii gént la nag lii wane ne gént la mooy boo xoolee page bi ma la indil ci Jawaahirul Maani Sidi Ali Harazim def ne cheikh radiyallahu taala anhu ci kaw sax dafa bëgg a wax ne ay gént yoo xam ne cheikh daana ko gént bi mu nekkee xale te loolu dafay tegtale wilaayaam gént la daat ci wax yu bëree bëri ba mu agsi fii nag daat ne nettali na nag ay gént yu bëri yoo xam day wane wilaayaam waaye lu mu gént rek bu ko nettalee bu xëyee suba wala ci kanam tuuti ci ay jamono affaire ba day ñëw day teew dinañ am na loo xam ne dinañ ko tudd insha allah mu ne nag cheikh wax na ne ra'aytuhu bi Tunis yëpp ca gént ya la nekkaat ba tey gis naa yonente bi ci gént gis naa yonente bi du caa génne faaw mu wax bi man waaye bu ne gis naa yonente bi kese mënatoo koo weddi ndax su fekkee ne gëmoo yàq sa gëm nga manaam léegi taf ko ca man kon soo demee ba amoo foo jaar tafal ne daf koo gént gis ko kon ndax waxul fenn yàqasatan te fii chapitre la boo xam ne ay génti cheikh rek lañ ci doon def waxuñu ay gis yum gis yonent bi yàqasatan dégg nga loolu moo nekk fii ci téere bi gént na gis yonent bi war ci aw fas ak nangam ak nang xisa yu bari mi ngi ci kaw waaye fii moom yeneeni gént wa maraa'ihi kulluha sadiqatun ka falaqi subhi mu ne nag yonent bi gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko ñaanal man ma waxal la amin yonent bi di wax amin après mu jàng surat Duha ba mu àggee wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mu xool ko daal ci àggale saar bi noonu la continuer nag mu ne gént naa gis Ali ibn Abi Talib nangam ak nangam gént naa gisaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam gént naa gis waa gént naa gis lu ci waay man lenn bu dee yàqada nga ne am na borom xam-xam yu wax ne yàqada mënta nekk ndax nangam ak nangam waaye man ku ci man dara ànd ak lii yëpp moom saxal na ci suuf ne gént la waaw boo saxalee ci suuf ne gént la loolu sax daf ko dabaatal ndax ci hamish bi la ko bind ne gis na ci Jawaahirul Maani mais loola gént la ndax wax ji mi ngi ko jëlee ci feneen waaye mu junj ci suuf ne gis na ci Jawaahirul Maani ñu ne
affaire bi gént la waaw bu dee gént nan la ko nit mën a weddee laa xamul man ndax ay gént yi boroom xam-xam yi gént yonent wax ak ñoom ak jëflante ak ñoom dara du jeex du xat même boo gëmul yaqazatan gis na ko jar nii waaye gis na ko ci gént te moom lañ nettali fii ak gént la léegi lu ci lan la ci nit war a mën a man damay indi ay génti boroom xam-xam nag tëjee ko bunt bi insha allahu ñu war a jëwaat ci ay wax xam nga tàmbalee gu ma dëgg ci wax yi mu wax ay wax bu nekk ma wax la lii la wax lii moo nekk ci jawaahir lii la wax lii moo nekk ci jawaahir lii la wax lii moo nekk ci jawaahir ñu xool fan la wànneen ni mudde ak ay gëtam boo demee ci téere bu ñuy wax mir'atul jinaan Yaafi'i moom moo ko taalif Abu Muhammad Abdullah ibn As'ad ibn Ali ibn Suleymaan al Yaafi'i al Yamani moom moo ko taalif boo demee ci jukkib ñaareel ba muy wax ci al imaamu Shaafi'i mu ne wa qaala Shaafi'i nee na ra'aytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala lii yonent wax ma yaa gulaamu yow xale bi mimman anta foo bokk foo jóge léegi wax ji yonent wax Shaafi'i wahabiyun su ko Cheikh waxee directement dañ naan waxul dëgg waaw yonent bi nu mu koy gisee waa léegi xanaa manaama nekku fi ndax Shaafi'i lii mu wax ni ci lan la maanaam ra'aytu nabi rek la waxul manaaman waxul yaqazatan foo koy féetale naka noonu la Cheikh waxee ra'aytuhu moom yonent bi gis naa ko boobu maa ngi Tunisie mu ne ma nangam ma ne ko nangam loolu moo am ci Shaafi'i fii pas forcément boo ne ra'aytu nabi da ngay wax manaaman wala yaqazatan waaye yaqazatan nag moom borom xam dañ ciy préciser yaqazatan gis naa ko yaqazatan mais bu dee manaaman su la neexee nga de gis naa yonent bi rek jërul ra'aytuhu manaaman ra'aytuhu fi nawmi déedéet su la neexee nga wax ko su la neexee nga bañ ko wax ra'aytu nabi gis naa yonent bi Shaafi'i dee na gis na yonent bi yonent ne ko foo bokk mu ne ko maa ngi bokk ci sa njaboot ya rasulallah yonent ne ko kaay mu ñëw yonent daati jël loram tëflitam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daati ibbi gémmiñu Shaafi'i daat ci sotti tëflitam moom mu jaxasoo ak làmmiñam ak gémmiñam nee na wa qaala imdi barakallahu fiika mu ne ko demal maanaam da koo defal loolu ba pare ne ko demal léegi loolu ci lan la amee woon yaqazatan wala manaaman ah bu fekkee ne gëm naa ne ah Shaafi'i gisu ko yaqazatan non kon manaaman loolu moo fi sës yonent bi Cheikh nee na maa ngi ko gis boobu maa ngi Tunis yonent bi ne ma nangam ma ne ko nangam te waxul yaqazatan léegi gëwuma Cheikh man léegi man mi contre Cheikh man naa wax ne gisu ko benn yaqazatan du dëgg waa léegi su loolu du dëgg manaaman nag gis na ko ci nelaw kon waxuma laak nag chapitre boobu nekk ay gént yu ñuy nettali ba agsi ci gént googu bu fekkoon day wax ci gisug yaqaza waaye foofu manaaman lay wax loolu mënoo ko weddi foo koy teg reewande kese man la neex gëw ma ko maa moom sama gëm-gëm li gaa yi maa moom sama gëw ma la loolu rek laa fi gis Shaafi'i nee na gis na yonent bi daat koy tëfli di jël tëflitam di loram dugal ko ci biir gémmiñam ne ko demal Shaafi'i loolu la wax waxul manaaman waxul yaqazatan yow foo koy féetale wala Shaafi'i soskat la demal ci sifatu safwa bu Ibnul Jawzi jàppal ne ci ñu contre tasawuf lañ koy boole ndax moom sifatu safwa li tax mu taalif ko mooy xilyatu Abi Nuaym daf ko contre daf ne nii ko Abu Nuaym defaree du nii am lu mu ca contesté ak baati tasawuf yi mu wax taqal ko ay yenn ti kilifa mu ne loolu amul ak nangam daal di jëlaat même téere bi daat koy bindaat maanaam defaat comme ni borom téere bi def mais li jëm ci wàllu tasawuf daf koy génnee
daf koy tarjama boo xam ne du tarjama tasawuf tarjama boo xam ne day boole nit ki ci tasawuf déedéet loolu la ca contre daal di bind sifatu safwa ci biir sifatu safwa nag fa muy waxee ca el imaamu Shafii daf ne ku ñuy wax abu loolu nag nañ ci bàyyi xel lii gént gi Ibnul Jawzi nettali nañ ci bàyyi xel ndax loolu dafay dellu siwaat ci sunu salaatu ala nabi bi ñu amoon ci fan yi passé ak Omar Sall ndax fii gént gi li ci yonent bi wax te gént mënee su ko dàq gént mënee su ko dàq ñoom dañoo wax ne salaatu Ibrahima yi mooy salaatu bi gën foo leen ko teg yonent wax ko de dañ koo teg ci ne yonent moom la jàngale ne nañ ko wax Ibnu Hajar sax moo wax loolu Ibnu Hajar moo wax ne yonent bi buy joxe jàpp naa ne du joxe la gën du joxe lu dul la gën loolu xalaatam la xalaatu Ibnul Jawzi Ibnu Hajar loola nag am ay boroxo yu ko ci topp wahabi nu ci loolu lañ nekk mooy salaatu Ibrahima comme moo jógee ci yonent bi lay jógee ci moom mooy la gën salaatu bay jógee ci moom beneen salaatu mënu koo féete kaw loolu du waxu yonent bi de loolu xalaatu doomu aadama la du wax yu yonent musul wax ne salaatu sàngam moo gën fii ci gént gi nag te Ibnul Jawzi nettali ko ci sifatu safwa dafa wax ne Abu Bayaan al Asbahani moo wax ne dafa gént gis yonent bi kooku nag finnaw mi dafa gént gis yonent bi ne ko moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibnu Idris al-Shafi'i moom noo def ak moom ci kanamu boromam loo ko jagleel loo ko may foofa ca barsax mu ne ko ñaan naa yàlla mu bañ koo xisaab sa'altullah an laa yuhaasibahu mu ne ko waaw ñaan googu lan moo tax nga ñaanal ko mu ne ko ndax moom Shafi'i daf daan julli ci man façon julli goo xam ne kenn musta julli ci man julli gu mel noonu déglu loolu bu baax kenn musta julli ci man julli gu mel noonu mu ne ko ban julli la woon mu ne ko daf daan wax ne allahumma salli ala muhammadin kullama zakarahu zakiruna loolu Shafii siiw na ci wa salli ala muhammadin kullama gafala anhu algafiluna mu ne salaatu gii mu daan def kenn musta def salaatu gu ëpp doole googu dégg nga manaa man moom lu la ci yonent bi wax bala nga koo mën a weddi day fekk dafa mbëkkanteeg sharia léegi wax ji lu fi mbëkkanteeg sharia su fekkoon yonent dafa tànnoon benn julli daan na julli gee gën lii dañ koy sànni ndax loolu dafa tasaadum dafa mbëkkante ak nas shar'i waaye nas shar'i amu fi kon ban salaatu moo gën ci salaatu yi ban salaatu moo gën ci salaatu yi te am nay boroomi xam-xam yu bëri yu wax ne salaatu bi gën ci salaatu yi mooy gii nii allahumma salli ala muhammadin kullama zakarahu zakirun ñu wax ne itam su fekkee nit ki dafa waat ne julli gi gën lay jullee pour mu bañ a fay lim waat te du ci am bàkkaar mooy dafay julli day wax ne allahumma salli ala muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafilun loolu bu ko waxee rek mooy wax ji wàcc na ko du ci fay du ci am benn bàkkaar te waat na ne julli gi gën lay jullee am na boroom xam-xam yu bëri yu wax ne kullama zakarahu zakiruna boobu mooy bi gën moom la war a def te ñooñ duñu ay tijaan de bay wax ay waxi salaatu fatiha ak yu mel noonu kon te foofu gént la gént googu ñoom nañ ko jéem a weddi bu ñu demee ci téere bu ñu wax taarixul xulafa bu bu Suyuti ba muy wax ci al mutawakkil ala allah ci ay mbiram xalifa abbasi boobu ba muy wax ci ay mbiram def ne moom nag ci madhabu Shafii la bokkoon moom mutawakkil ku daan défendre sunna la itam wax na ci moom lu bari ci ay jikko yu rafet en tant que xalifa mu ne moom nag dafa mos a génn daal ne waa xasrata ala Muhammad ibn Idris Shafii ñoo perte fekke wuñ Muhammad ibn Idris Shafii bëggoon naa fekke ay jamonoom bëggoon naa seede ab dundam bëggoon naa jànge ci moom
ndax gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne hee yéen nit ñi Shafii de faatu na waaye bàyyi na ci seen gannaaw bàyyi na ci gannaawam bàyyil na leen xam-xam bu rafet fattabi'uhu tahtadu déglu lool de atteb sharia la kon su fekkee atte sharia mooy loolu fattabi'uhu tahtadu topp leen ngirum Shafii da ngeen mucc yonent bi moo ñuy digal pour ñu topp ngirum Shafii danañ mucc loolu nuñ koy def gént la de gént bala ñu ko dàq day am dalil shar'i buy tax ñu dàq ko yonent daa waxoon ne naa ngam ñu ne ñu jël loolu daat koy peese daan ne loolu mënul ànd ak gént gi te su boobaa kenn du wax géntoo yonent bi de wax ja ca biir gént ga déggoo ko loolu la ñuy wax yow la ñuy tuumaal sa wax sa dégg-dégg la ñuy tuumaal yow ki gént waaye kenn du la tuumaal ne gisoo yonent bi ndax yonent moo ne ku ma gént gis ma mën nga gis mu ne fattabi'uhu tahtadu na ngeen ko topp boo leen ko toppee da ngeen jub gént yi du jeex ra'aytu nabiyya sallallahu alayhi wasallam seet leen téere boobu ra'aytu nabiyya ngeen xool di liir gént ya fa nekk ban ngeen ci mën a weddi benn boo ko wedde foo koy teg fan léegi Cheikh ne gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te waa ji moo saxal ci suuf ne affaire bi gént la kon moom lu muy waxat moom waa ji moo saxal ne affaire bi gént la kon yéen Cheikh daf ne gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ma ñaanal yow man yonent may wax amiin ci sa ñaan gi ci li nga bëgg yow pas li ma bëgg man yonent yow ñaanaloo ma sa bopp ngay ñaanal man amiin rek laay wax ngir yàlla nangu sa ñaan ba mu pare lii wane ne yàlla nangu na ñaan bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàng ba wadduha jàng ba wala sawfa yu'tika yow Cheikh li nga doon ñaan yàlla dañ la ko may yu'tika rabbuka fatarda mu siggi xool ko loolu moo accordé ñaan gi lii lépp gént la nag léegi noo koy weddee gént nan ngay duggee ci biir naan dafa bëgg nangam daf koo sos xanaa Shafii yi moom li mu wax da koo sos moom Shafii yi daf ne gént na gis yonent bi yonent tëfli ko ci gémmiñam ne ko demal loolu tamit du dëgg ndax Shafii yi dafa bëgg a yëkkati boppam dafa bëgg a wane ne moo ëpp xam-xam gaa yi dafa bëgg nangam Shafii yi du waxkatu dëgg loolu ngeen bëgg a wax wala mutawakkil du waxkatu dëgg ndax moom nangam ak nangam li mbokk ci Shafii yi moo tax mu créé gént gi xanaa kon moom adduna moom da ngay daal di tuumal ay nit di weddi rek di dem ba kañ léegi foofu nag la ñuy taxawandi lii misaal la woon rek ci li ñu war a dem maanaam liggéey bi ñu war a jublu insha allahu dinañ ci ñëwaat tey dañ doon def muqaddima rek pour wone ne li waa ji bind moom daanaka du luñ waroon a tontu waaye ñaari nit ñoo tax ñu tontu ko kenn ki nekk fii ci réew mi jël affaire bi di wëndeele ko dugal ci groupe yeeg nangam di wane ne am na lu xew ñaareel ba keneen ki nga xam ne daa bokk ci mbir yi doonu mutasawif te téere yi nekkul ci wetam ñu bëgg koo xamal lenn ci feni waa ji maanaam muqaddima bi rek laa tàmbali juróomi fen nga ca muqaddima wax ji rek nga xam ne li mu wax noonu waxuma la ak lim tuumaal Cheikh te du dëgg te gént nan lañ ci tuumaale nit gëm naa gëw ma rek waaye lii la bëgg a wax lii la nangam boo nee gëw ma sax foo koy teg laa xamul man kon dinañ ñëwaat insha allahu ci beneen xalqa lu jëm ci wàllu li nekk ci biir téere bi ñu topp wax yi nag benn par benn wassalaamu aleykum wa rahmatullah